mbokku téléspectatrice yu Jama TV yi saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir tegtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bile li sabab émission bi comme ni ñu leen koy waxee à chaque fois daal di jël lépp lu jëm ci actualité nationale comme internationale nar ko faram-fàcceex mbokku invité yi nga xamante ne ñoom ñoo ñeel li nga xamante ne moom mooy débat yi ñu fi nar a amal mais lépp ngir xamal mais lépp ngir xamle ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan saa su ne ci waxtu bele mais duñ ci àndax benn yoon dañ siy àndax par l'intervention de la grande consultante di ki nga xamante ne à tout moment su ma weetul ci plateau bi rek parce que dama gëstu daal di koy gis moom mooy la siste Ndioufa Ngom di kontaan si moom bu baax a baax mais ba tey dañuy am mbégte tamit dalal fi koo xamante ne peut-être bu jànnoox yéen rek surtout ma yéen Wakaam di ngeen xam kan la parce que daf fi bay waaram bu mot sëkk surtout ma ci yoonu murit loolu la yàlla daal di def ci moom ba tax na moom avant tout d'abord bu nuyoo rek incha allah rabbi ñu gën a eggali waxtaan bi jëm ci les échos du moment comme ni ngeen ko saxoo amee à tout moment mais balaa loolu bàyyi ma dugal la grande consultante namoon naa la bu baax a baax dualité bi yàgg nañ ko am mais nuyu naa la bu baax a baax naka mu la grande consultante. Cheikh Tima la raw maa ngi lay fay. di nuyu téléspectatrices yëpp maa ngi leen di nuyu. di leen wax ne émission bi commencé na. ñu dal ci jàmm. am nañ nag comme ni ñu koy waxee invité bu mat invité. waaw na ñëpp teewlu émission bi. te déglu bu baax. te xam ne incha allah lu am solo rek moom lañ siy jëlee. maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre. comme ku mel ni ami suñu téléspectatrice boobu duñ koy fàtte toujours mu ngi dugg di woote. waa di nuyu tamit sa kenn koo xam ne. daf ma woo depuis fële nuñ koy waxee Espagne. ne dafay suivre émission bi muy Moussa Ba ak njabootam. ñu ngi koy nuyu di ko ziar. waa di nuyu bépp téléspectateur boo xam ne mu ngi ñuy seetaan. di ziare suñu waa kër. di ziare ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñuy bëggee. di kontaan bu baax di la wax ne tey moom kontaan naa bi ma la gisee. macha allah maa la gën a bëgg mais tamit ni nga ko waxee Ami ñu ngi lay ziare bu baax di jëlaale si occasion boobu rek di nuyu tous les sénégalais de la diaspora. ñu ngi leen di nuyu mais xam naa balaa may ñëwaat si yow laataa nga may wax ki la solal parce que fi nga fëlee tey daal di nay non tey ajaratu nga def quoi macha allah mais duñ bàyyi loolu mu wadd ba tey dañuy ñëw. dalal ki nga xamante ne tey moom buñ ko séenee xasida yi rek xam nañ ne peut-être dina am sax lu ñu ñamal peut-être ci plateau bi parce que. loolu du ñàkk mu am lu mu tàngalee suñu yaram waaw man nag mosuma dégg maanaam ay xasidam. yow mais dégg naa ko kon yàggoo Wakaam. waaw mais macha allah. kii daayira yëpp koy wër. bon waaw dinaa si xam dara tey parce que ni ma gisee mu lalee nii affaire bi. car macha allah. waaw ñu ngi lay ziar loo dem ba doon ci jëwriñ nekkatoo ci lu ndaw. waaw loolu am na solo. dem na ba léegi sax defe naa kilifa la ba ay xale yi ñoo yoree sax léegi kii bi. mais naa ko bàyyi rek. mu dugg présenté wu. wax ñu moom mooy kan ak itam. ñu door a xam daal lu ñuy duggee. jëwriñ ñu ngi lay ziar bu baax looy nuy wax mbokku téléspectateurs yi lay seetaan. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim rabbi a'udhu bika min hamasati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salatan wa salaman wa barakatan yanshur biha barakata rahmani ala aybayihi wa ahdayi wa yanshur biha barakati rahmani على جميع عيباي وتقبل هذه الأبيات مني بقدر عظمة ذاته آمين يا رب العالمين يا رحمن يا رحيم ربي بما يشرع الأذان قد فجها بجاي أفضل من لله قد لجا ربي بما يشرع الأذان قد فجا بجاي أفضل من لله قد لجا
hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran sati'an malaha muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi izbi kulli bihi kalaha adu ila ilazi anmat mawaibu li jumlatil khalqi ma yakhtaru man baraha najaytu jalla ahwaman wa karramani takrimadin wa kullin min lakhan bariha rawan wabli jamil khalqi rahmataman yuqni ani sharri man quranu qara udumatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil khalqa ya man jaddahum bada ya malikal mulki ya man jalla an khawadin irham jami al wara irham jami al wara irham jami al wara ya hadiyan rada ma tama khatna al qalbu min dararin bijay afdal man lillahi khat laja ma tama khatna al qalbu min dararin bijay afdal man lillahi khat laja subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin. macha allah macha allah neex na. yàlla na mënul woon ñàkk si plateau bi. waaw macha allah mun sa ñàkk. te ñàkk yàlla na yàlla wëral baat bi. amiin yaa rabbi. vraiment on a macha des réactions yoo xamante ne. c'est frémissant quoi. parce que képp kuy jullit boo déggee lii. ak foo war a mënti bokk tamit. war a xam ne yàlla la may woon ba tey. jógu fi de jógu fi. wallaahi macha allah yàlla na baat bi gën a wër. lan mooy sa rabbi. première réaction à travers li nga xamante ne. def na si plateau bi loo xam naa ne mooy première personne bi ko fi def. mosu fi am waaw mosu fi am. yàlla te loolu tamit njiit laay la si émission bi. macha allah lu ñu mën a wax mooy macha allah. yàlla na baat bi gën a barkeel. macha allah kontaan nañ trop daal Cheikh Abdou wax dëgg yàlla lii moom lii laa la xamee daal. macha allah. ok mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan comme ni lañ ko waxee képp koo xamante ne bëgg nga àddu ci waxtaan bi le mën nga woote ci numéro bi le nga xamante ne dinañ ko daal di folloté ci écran yi muy 78 116 82 38 78 116 82 38 na kër yi tamit gën a bëri à travers YouTube et Instagram jëm ci Facebook bi parce que c'est la meilleure façon pour ngeen ñu daal di jàppale à travers cette émission di les échos du moment ba tax na comme niñ ko waxee nee nañ tungu ne du teew la grande consultante ñu daal di nataal dañuy basé wu ci loolu pour tey ki ñu dalal avant ñuy dugg ci waxtaanu actualité bi ñu mën a xam parce que tey gannaaw ñun niñ ko présenté peut-être ñun am na loo xamante ne on a des défauts ou am nañ limite ci loolu ba tax na tey buñ déggee Cheikh Abdou gannaaw yàgg nañ ko dégg ci lu dul média mais tey ma bëggoon na laaj ci à travers ma première question buñ déggee Cheikh Abdou taxawaayam wakkaam tey ci yéenu murit mooy lan ngir téléspectateurs yi ñuy seetaan. waaw dañuy tàmbali asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam. ñu ngi nuyu ñëpp di ci jiital yéen ñi ñu bokkal plateau bi. muy yow mii. Cheikh Tidiane. ak sunu rakk. soxna Ndioufa Ngom ak ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu technique bi. di nuyu ñu jàkkaarloog ak fu ñu mën a nekk ñu nekk Sénégal ba bitim réew. waa diaspora bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu. xanaa tàmbalee rek ne man maay Cheikh Abdou Mbengue Wakaam jàngkatu xasaay tuddkatu yàlla. waaw di nuyu waa Wakaam di ci jiital imam ratib El Hadj Babacar Diagne di nuyu coutume bi bu ñu tuddee jaraaf Youssou Ndoye nuyu nañ ñëpp di nuyu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ak conseil municipal bi yëpp di nuyu sama mbokki yi nga xamante ni ñoo bokk diine ji di ci jiital sunu jëwriñ Serigne Doki Mar nga xam moo jiite fédération Majmahun Nurayni bi lëkkale daayira yi Muriti Wakaam yëpp di nuyu sama mbokk yi ma bokkal tariixa bi yëpp te ñun bokk nekk ci dëkk bi bokk diine ji
di nuyu nag ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal doon tàggkati sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wasalaam di nuyu sama waa daayira di nuyu sama waa kër di sama njaboot samay soxna sama mag ak samay doom ñëpp maa ngi leen di nuyu samay soppe nag nga xam yaatu na lool maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ak fu ñu mën a nekk xam ne ñu ngi seetaan émission bi waaw daal loolu laa doon tàmbale. waaw à travers question bi pour nga mën ko répondre buñ nee jëwriñ buñ nee tey maanaam yow sa taxawaay ci yoonu murit tey ba ñu mën la ràññee ci Wakaam ana di lan la actuellement. waaw jërëjëf Cheikh Tidiane loolu dana yomb tontu ndax comme ni ma la ko waxee sànq bi ñu laataa tàmbali émission bi rek man buñ tuddee Cheikh Abdou rek maanaam murit moo tax man buñ ma tuddee rek murit moo tax ndax mu leneen lu ma nit xamee lu dul bi ma nekkee bi ma juddoo ci sama waajur nga xam mooy Serigne Moussa Mbengue Wakaam doon jëwriñ ñi Serigne Touba fii ba ci Serigne Abdoul Ahad nga xam sama waajur mu ngi génn àdduna 88 Sëñ Abdoul Ahad génn àdduna 89 maanaam benn at la ban Cheikh Abdoul Ahad bi nekk xalif bi ancien xalif xalifa Sëñ Touba waaw macha allah waaw ñetteelu xalifa Sëñ Touba waaw nga xam sama waajur moo nekkal Sëñ Fallou ba ci Sëñ Abdoul Ahad fii Wakaam nga xam buñ tuddee yoonu murit dañ koy tudd njuufa mii loolu xale la waaye am na lu ma ci xam am na lu mu ci xam nga xam papaam ci mbooloo moom nga xam ne sama waajur moom li jiite woon ci la bokkoon ay papaam sax laay wax magu papaam ak papaam ñoom ñëpp nga xam sama papa moo doon seen jëwriñ mu mel ni Sëñ Tuubaa am na loo xam ne ci moom dañ koy doon loolu nag mën nañ ko nangu ndax man ku ma xam ku xam sama waajur rek boo ma gisee rek doo maanaam du la jaaxal. maa nga laajte foofu du la jaaxal waaw. nga xam loolu daal waaw ci lañ judd. ba fi ñu toll nii. ci la ñu judd. doon jàngkatu xasida ñëpp xamee nu ko nag. waaw ak it tuddkatu yàlla. waaw doon jëwriñ topp jëwriñu fédération Majmahun Nurayni bi lëkkale daayira yi murid yi muy Serigne Dokimaar. man maa topp ci moom. waaye liggéey bi li ci ëpp man maa koy wéyal waaw man maay wéyal liggéey bi yëpp te it bu loolu wéy dafa am ay sunuy sëriñ yoo xam ne dañ fee nekk ci dëkk bi ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar ñuy samay sëriñ waaye ñooñu jël seeni mbooloo teg ko sama loxo waa ci tudd Serigne Mourtala Fall moom Cheikh Modou Mbend ak rakam Serigne Dame Soda waaw Serigne Cheikh Gayndek Doyoli moo jiitu Serigne Bada Fall ak Serigne Sam la Zanba ñooñu ñëpp man lañ doxale ma doon seen jëwriñ seen diggante ak seen taalib ak Serigne Abdou Lahat moom Serigne Cheikh Ndiol moom Serigne Moussa Bassirou nga xam daal loolu cërub Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa moo ma defal cër boobu ma nekk jëwriñ yoo xamante ni maanaam Sëñ Tuubaa lañ fi nekkal. ak Cheikh Ibrahima Fall. waaw loolu daal moom Cheikh Abdou daal boo koy laaj daal. Wakaam mën ngaa bañ a sonn dama koy def ba ku may laaj sax dama naa la boo wàccee Wakaam boo tasewul ak gan. koo taseel boo ne ko Cheikh Abdou dana la xam naa ko loolu yàlla Sëñ Tuubaa cër boobu la ma defal ci dëkk bi. macha allah waaw waaye nag loolu bi ma nekkee jàngkatu xasaayit ba noppi. dama jaxasoog diine ci boppam. waaw tàmbalee ko ci imam Babacar Diagne moom moo lay wax muy imam raati bu dëkk bi. moom ci moom la tàmbalee. mu jox ñu cër bu rëy. nga xamante ni fu ñu teew moom ak cër bi ko yàlla jox xam nga imam raati mooy kilifa diine ci ab dëkk. ci ab gox. waaw gox bu nekk imam raati ba mooy kilifa diine gi. bu ñuy ngénte moom la ñuy woo bu ñuy tudd moom la ñuy woo bu nit faatoo moom la ñuy woo. te loolu lépp. taxawaay diine lislaam la fay taxaw waaye moom fu ñu tase maanaam danañ jox cër waaw loolu kuy joxe cër nag da ngaa amub cër moom daa amub cër ba noppi xolam yaatu kon moom buñ ko tuddee rek tudd nañ imaam yëpp ak ulama yëpp ak ñi nga xamante ni ñoo taxawal diine di ziyaarit Mouhamed Nabi Gueye xalifatu Mohamed Seyni xalifatullahi fil ardi moom it
noonu lañ demee kon daal loolu daal dogalu sëñ Tuubaa la macha allah nu def ni nu mel ci Wakaam. am na solo j'espère la grande consultante li mu daal di wax ci ay kàddu c'est tellement clair. waaw parce que man mii di wax ak yow li mu wax am na lu ma ci xam ndax itam Pa Moussa Mbengue li muy wax tey ñoom seen kër bi ñu dëkkoon ak suñu kër ñoo jàkkaarloo kon Maam Moussa Mbengue boo am na lu mun a seere ci loolu ndax it daayira la boo xam ne defe naa ci Wakaam moom rek lañ ci xamee woon ku ci yëkkati daayira boo xam ne dafa jëm ci yoonu murit tey murit yëpp foofu la ñu kii woon ci moom donc bi mu fi jógee ba léegi moom lengey moom mu ngi ci loxoom ak it ay yeneen taalibe yi ak it am nañ dem nañ ba léegi fi mu ne am nañ ay kuréelu tout tànk yoo xam ne tey buñ taxawoon fii jàng rek sa yaram dafay daw te moom moo leen formé ci loolu waaw loolu moom xam naa ko wax dëgg yàlla si moom. ok duñ def lu dul daal di ñëw dugg si actualité bu nekkul ne dafa am autre éclaircissement yu mu bëgg a def ci gannaaw ndomb tànk lañ ko mën a tuddee parce que tagg yonent bi ak tagg Cheikhul Khadim du lu ndaw bu dul dafa am lu mu ci bëgg indiwaat ay éclaircissement mën nañ daal di dem jël si kaname jël benn élément boo xamante ne dafa ñeel faatu ki nga xamante ne moom mooy imam Ndaw bu Kaolack parce que tamit julit la parce que xalif général bu Touba daal dina def yóbbante ay ndawam ngir ñu dem jàll comme moom julit la tamit teewal fi ëxlu julit mën nañ gis ne war na si mën a indi ay témoignages parce que loolu yëpp c'est dans l'image du rassemblement maanaam c'est dans l'image tamit de la paix au Sénégal surtout ci wàllum religion dañuy daal di dem jël benn élément après ñu dellu si tamit mu wax ñu si xalaatam lan la doon mooy enterrement bu Cheikh imam Ndaw dañuy dem xool enterrement bi xool nan la si déclaration bi tamit jëm ci wàllum murit nañu xool élément bi te ñëwaat. di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lillahi ma a'ta wa ma axaz wa kullu shay'in indahu bi miqdaar l'islam ñàkk na jëmm joo xam ne dana jafe lool mu dabuwaat ko Kaolack ñàkk na jëmm joo xam ne dana jafe lool mu dabuwaat ko doonoon borom xam-xam di ko ragal yàlla waaye yemutoon ci doon borom xam-xam waaye borom xam-xam bu xam la muy xamle waaye di ko am fit di ko ragal yàlla di ko xam ne léppam lislaam ci la ko jeexaloon léppam ci lislaam la ko jeexaloon yàlla dogal lii suñ borom di wax ne qul innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum loolu dafa daje ci bisam bii tey ndax li Sëñ Tuubaa di wax ne al mawtu adha wa amar wa baxtatan yati wa ma anhu mafar ku fi ñëw tey ci bisam bii rek am nga jaaxle ndax foogoo woon lii mbetteel la ñëwee ci kaw jullit ñi yëpp kon ñu ñaan yàlla suñ borom fee mu jëm yàlla na fa daje ak yërmande yàlla na fa daje ak njëggalam Cheikh Mouhamadul Muntaqa bi xibaar bi wàccee dama dem ba fi moom wax ko ndax wëllëreem la woon ni ko imam Serigne Diop mii nga xam ne moom laa feggool ni mu ko waxee xaritam la woon wëllëreem la woon léppam la woon ma wax ko xibaar bi ne ko imam Alioune Badara Ndaw bu Kaolack day dafa jiitu mu yebal ma yëkkati lim bu am solo ne ma soo demee na nga ànd ak imam Serigne Diop ngeen dem ngeen teewal nu fa kon ñun ñu ngi fi teew ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha représenté ko fi tey ci jataay bi waaye lu jiitu loolu yi tamit ñu amoon ay relation yu am solo ci sunu diggante ak imam bokkoon rabita boo xam ne mooy Ligue des imams et des prédicateurs du Sénégal section Kaolack moom mu jiite woon ko ginnaaw bu Pape Souley Kane nelawee man ma toppoon ci moom ñu ànd liggéey bi kon am naa ci moom lu baree bari yoo xam ne mën naa koo seede ci moom jàmbar la ku mënoon a boole la màggalu Poroxaan su ma saan a jot man mii sama kër lay dal ci Poroxaan ànd ak mboolem imam yi conférence yi ñu fay def at mu jot moo ko daa def ànd na ma ak moom fii ñu dem seeti Cheikh Serigne Sidil Muxtaar booba jumaa ju nekkoon fii ci biir lycée bi moo amoon ay jafe-jafe ñu ne woon nañ ko toj ak buñ ko toj ma ànd ak moom ak imam yi Kaolack yëpp ñu dem
ba ci Serigne Sidil Muxtaar wax ko mu def ci ak mat ba jumaa jàng ne ñu di ko ubbee ñu di ci julli. lakk yi amoon Saalum kenn ku ne xam ne ay jafe-jafe amoon na ci fii lañ dajale ci jumaa yeeg yëpp wax dëgg yàlla dajale ay ndimbal yu bari yot ko jaamu yàlla yi nekkoon ci biir Saalum ak yeneen taxawaayam ci ànd sàmm jikko yi taxawaayam ci lépp doonoon nit koo xam ne daal dana jafe lool ci nun ñu amaat kenn bu mel noonu boo xam ne ni mu doon taxawoo diine daan ko taxawoo l'islam daal dana jafe ñu am ko. ñu teew fi nag ànd ak imam Serigne Diop nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha féetale pencum Serigne Bachirou moo nekk imam bi di fa jiite Serigne bi may yebal léegi ci tusbaar daf ma ne soo demee na nga ànd ak imam Serigne Diop su ngeen demee lu ngeen fa war a wax na ko wax waaw addee ji ma Serigne bi jox mi ngi fi dañuy xaar njaboot gi dem ba wàññeeku incha allah ñu jébbal leen ko waaye daal ñu xam ne daal l'islam moo ñàkk. am na solo bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy enterrement bu imam Ndaw bi nga xamante ne moom bokkoon na ci Ligue des imams bokk ci ànd sàmm jikko yi di koo xamante ne vraiment dootuñu natable taxawaayam fii ci réew mi gannaaw li nga xamante ne daal dinay mëne ay combat islamique yu bëree bëri kon kooku di imam Ndaw yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko arjana parce que daal dinay liggéeyal Sénégal ca nam waree ba mu jotee tamit dem na mais ci anam ba mu gëne la grande consultante dam lay bàyyi je sais pas suggestion ou question mais tey ban réaction nga am ci que ne la ne woon ci yoonu murit mi ngi fi ba tey maanaam ci ñeentu këru diine wala lu ko ëpp à tout moment dañuy gis lii day am maanaam bu fi kenn wàññee ko wala tiis wala loo xamante ne mbégte la dañ siy taxawaay def taxawaay bu war nga gis ki nga xamante ne moom mooy xalif général des mourides daal di yebal ay ndawam pour ñu dem def njaal loolu première suggestion loo am ci li nga xamante ne da nga koy rafetlu. waa Cheikh Ty mën nañ ko rafetlu ndax Sénégal moom benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñëpp benn lañ boo xoolee diine ji tarixa yi am na ku nekk ak sa tarixa mais boo xoolee bu dara amee ñëpp ay bàyyi fi ñu nekk bokk lépp waaw loolu Sénégal yàgg nañ ko doxalee te it jullit la mu dem ñu taxawu ko taxawu jullit loolu moo rafet te loolu lañ def mais daf ci am loo xam ne rek loo xam ne xaw naa ko ñaawlu tuuti muy dafa am loo xam ne kenn du ko politiser mooy bi mu feebaree il paraît que doon nañ contacter première dame pour mu jàppale leen ci affaire bi ñu mën ko yóbbu pour faji ko donc biñ ko contacter moom mu ne leen seet leen dëkk bu leen neex pour ñu yóbbu ko fa pour mën ko faj mais man li ma gis mooy bi ñu demee ba décider pour yóbbu ko d'accordoon ba mu yàgg ñu toogaat seen biir réunir que ni bu ñu bàyyee ñu yóbbu ko dañ koy rey dootuñu ko dañ koy faagaagal ma foog ni bu ñu naree rey nit est-ce que aajo na ñu koy yóbbu ba Europe parce que defe naa ku mel ni njiitu réew bu fekkee loolu la nar ci yow te mu bëgg ko def tamit defe naa foo mën a nekk mën nañ la ko def loolu laa xalaat donc acte bi njëkk daal mooy nit ki da ngay am xel mu rafet ci nit da ngay dal xel tamit xëy nit bu nangu woon ñu yóbbu ko Europe mu war a faatu it kenn mënu ci dara day dem mais comme ñoom def nañ acte bu rafet pour taxawu ko pour dimbali ko pour faj ko ñu bañ ko ne wóoluwuñu parce que bu ñu nangoo mu dem Europe dañ ko fay fekk rey ko loolu du acte bu rafet en tant que jullit man daal loolu laa gën a ñaawlu ci mbir mi parce que fi mu soxlaa taxawu daal bëggoon nañ ko taxawu mais ay mbokkam xoolaat nañ ba taxaw bi doyatu leen ñu bañ xëy na nag la ca gannaaw ñoom ñoo ko xam mais dama ne fii dara nekk fi lu dul yàlla daal mais est-ce que jàppoo ne ay mbokkam buñ daal dee weet di d'une part parce que ku ne boo weetee di nga xam la nga jàppoon muy dëgg ak la nga jàppoon te du dëgg est-ce que jàppoo ne actuellement ay mbokkam ca ba ñuy weet dinañ xam ne def nañ erreur boo xamante ne njumte bi ci seen kaw la waaw buñ ko defee duñ ko nangoo wax parce que comme ñoom ñoo déclaré woon ni duñu ko bàyyi ñu yóbbu ko tem ñu rey ko bu génnee àdduna it duñu nangoo duñ ci àddu ndax déggoo ba léegi kenn waxaat ci mais daal li gënoon a rafet ñu bàyyi ñu yóbbu ko weeslu ci seen àq ku nar a dem it kenn mënul tee mu dem
mais acte bu rafet boobu ñu naroon def daal ñu bàyyi ñu def ko moo gënoon daal ni ñu doxalee nii parce que tamit leçon la pour beneen yoon ak ku mën a doon politique la tudd feebar ku feebar la donc bu ñu ñëwee bëgg ko dimbali pour faj ko buñ ci dugal mbirum politique nañ nangu rek ñu faj ko loolu daal moom lu ma seetlu woon la ok am na solo bu baax la grande consultante dañuy dem bàyyi kàddu beex ki nga xamante ne moom mooy suñu jëwriñ Mbeng sëñ Cheikh Mbeng sama turandoo Cheikh Abdou Mbeng waaw sama turandoo liñ la bëggoon laaj mooy tey gannaaw bi nga xamante ne Imam Ndao daal dinay faatu li nga xamante ne mooy xalif général des Tidianes xalif général des Mourides daal dina fay yóbbante ay ndawam ngeen ñu def njaal mais ci seenu discours doo dégg leneen loo xam ne day ndiroox lu ñaaw wala day méngoox lu ñaaw en tout cas dañuy naan suñu jëwriñ daal yóbbante nañ ñu ngi jaal maanaam daal di def c'est des témoignages mandute boobu biñ am parce que dañu jàpp ne dañoo tibb ci mandute ci ki leen yóbbu maanaam yóbbaale ko dem jaal sénégalais yi nag surtout ma ndaw ñi en tant que mag boo xamante ne peut-être war nga leen mën a gindi ndax am na ñu lay seetaan yoonu murit lim daal di def ci teggin ci maandu ci leneen est-ce que war nañ toll foo xam ne Sénégal maanaam dañuy toll ci nit faatu diwa ko rey état ko rey lii ak lii mag yi liñ jàngale woon loolu dafa bëgg a nax saay am mbir mi nan la fa daal di demee. waaw kon loolu dama ci rectifier sama bopp ndax li ma waroon jëkkee mooy ziar Cheikh Mouhamadoul Mountakha te ñaanal ko macha allah mu yàgg fi loolu ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp ñaanal Cheikh Mouhamadoul Habib di xalifab Cheikh Abdoulaye borom dër bi mu yàgg fi ak njabootu Cheikh Abdoulaye gépp ñaanal sama sëriñ muy sëriñ Abdoulaye Mbacke moom sëriñ Cheikh Daar Rahman ak njabootu sëriñ Cheikh Daar Rahman gépp ñu yàgg fi di ñaanal bu baax sëriñ Cheikh Daar Rahman suñu borom yokk ay leeram te taas nu ci barkeem Sëñ Touba xanaa loolu li ma ciy wax du bëri ndax Sëñ Muntaxa moom taxawaayu Sëñ Touba la taxaw Sëñ Touba taxawaayu bi yonent bi la taxaw kon moom lu xew ci diine ji rek bu dee lu neex ak lu naqari moom dana buñ ko déggee buñ ko déggul moom dana ca feeñ moom noonu lay doxee ndax diine lislaam ñëpp benn lañ ñi nekk ci suuf mën nañoo bañ a xam li xew waaye ñi nekk ci kaw ñoom benn lañ waaw ndax mag ñi fi jiitu nga xam ñoo fi indi lislaam ji ñoo fi indi tarixa yi ñoom noonu lañ àndee woon xëñ ne nag jamono yi bokkut waaye ñoom noonu lañ àndee woon kon ñuy wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajihoon imaam Ali Ndao ñu koy ñaanal sama borom jéggal ko te yërëm ko waaye daal Sëñ Muntaxa def na li mu war a def waaw ndax keneen dina faatu ku dut imaam Ndao sax ku bokk ci diine ji waaye moom taxawaay boobu la ciy taxaw imaam Ndao nag bu dee imaam boo xamante ni dafa taxawoon taxawaay boo xamante ni diine lislaam rek moo ko ñor tur bi mu am diine lislaam ak ko jox kon faawu bu faatoo Sëñ Muntaxa noonu rek lay def ndax noonu lay defal jullit bu ne kon taxawaayam daal mooy taxawaayam jullit bu ne loolu nga ma laaj ci ndaw ñi it ndawul murit yi maanaam ñun dañoo am lu ñu doy ndaw murit yi dañoo am lu leen doy ndax Sëñ Tuubaa wax nañ ni ci li ñu gis 7 tonnes 500 la bind ci li ñu gis te xasaayid yi ku ci Sëñ Tuubaa dimbali doo am jotug lenn li ndax dana la defar ba noppi te dana nangu sag jot boo ci saxee maanaam Sëñ Tuubaa da ko bind ba noppi santaane ñun murit yi ñu jàng ko wala ñun jullit yi ñu jàng ko kon nag ñun murit yi ñoo ci jiitu kon bu ñu amee bu ñu xamee suñu bopp du ñu am jotug leneen du ñu am jotug tal leneen man fi ñu toll nii taluma leneen am na loo xamante ni maanaam sama yoon nekku ci ndax xaside yee tax man xaside yee ma gën a ñor wax yu amut njariñ yooyu ci man nag ku roy ci man maanaam noonu ngay doxee waaw fexe ba daal jot gi nga xamante ni da nga koy ñàkk te xaside yi nekk fi li nu gis mënuñu ci dara te Sëñ Tuubaa digal nu jàng ko nan ko jàng te murit day jàng xasida kon daal ndaw ñi li ma leen di digal te Sëñ Muntaxa ko jëkk a digle waaw nañ ci nekk rek
sëñ Mountakha loolu la wax. dagguma la mais comme dañ nekk ci actualité te nga laal ponk ba am solo ban appel yow ngay lancer ndaw yi nga xamante parce que bëri na fi surtout sama genre yi nga xamante ne jànguñu peut-être dañuy dégg Touba rek mbamboor bi la ñuy topp. xamuñu lan la ñuy wuti Touba. parce que dawalkatu saret bi. buy dem Touba na fekk mu fas yéene liggéey borom. Touba borom xasiida bi si la mën a tënku mais sama genre yi nga xamante ne si on peut dire sax des voyous xamuñu signification Touba lan la dañuy dem te Cheikh Bass Abdou Khadre am na lu mu wax suñu seetaanee éléments yi di nga ko xam mais peut-être day àndaale ñaari question mooy question bi ma lay laaj maanaam est-ce que dina mës a am ba ñu maanaam dina mës a ñëw ci ab bés ba maanaam yàlla def ci suturaam maanaam képp kuy demati Touba xam li la fa yóbbu parce que bëri na ñu réeree Touba tey dem Touba te ñoo fay fees tamit. commencé ko ci man. loolu daal bëggoon naa nga indi si benn éclaircissement lii métti ci côté boobu lan la wala lan moo daal di waral loolu tamit est-ce que tamit ci seen i communiqué waratuñu wax ne képp ku xamul lu Touba di jëriñ yemal sa kër. ñëwal sa kër moom kenn du ko wax. ñëwal sa kër mais bu dee dem xam nga mais bu dee da nga nar a dem. waaye lépp loo yàqee fa fa dem dara defi kay ji nga yem sa kër. xam nga àdduna moom. ñaar am bu nit ñi wuti lu baax am na ñu fay wuti safaan. maanaam ñu fay wuti lu bon. loolu moom moog àdduna ànd. mënoo koo dindi. xanaa kay. ñi nga xamante ni am na ñoo xam ne dinañ dégg. am na ñoo xamante ni duñu dégg. ñiy dégg moom sëñ Tuubaa dafa woote ne kaay leen santale ma yàlla ci bi nga xamante ni mu ngi génn di jëm ci nattu bi moom ci la ne bés bi bu dellu seetee ni ngeen ma ci santale yàlla kon xam nga moom jaamu yàlla la santaane sant yàlla gi jaamu yàlla ndax li dégg nga sëñ Mountakha li mu ci jiital mooy ku mën a jàngal sa bopp kaamil alxuraan nga jàngal ko sa bopp ku ko mënul nga jàngaloo ko ku ko mën a jàng nga neexal ko kon xam nga jaamu yàlla ci jiitu nga gis ñuy safar dañuy jiital jàng kaamilu alxuraan te jàng ay xasaayit durus ay xasaayit mooy jàng ko nii te kenn du ko dégg jàngkat yi di jàng sikarkat yi sax mën naa am ñu ñëw ci sikar kon xam nga jaamu yàlla la jaamu yàlla la ci sëñ Tuubaa woote waaye ku ci def leneen loola sa bopp nga ko defal waaye sëñ Tuubaa moom kaay leen jaamu yàlla la wax kaay leen santale ma yàlla sant yi dafa am loo xamante ni moo ko laltaay mooy alxuraan di nga xamante ni mooy waxi sunu borom moo ko laltaay. ok léegi nag li nga xamante ni nag mu tegaat ci ne. maanaam nañu bernde. maanaam bu kenn xeeb ganaar. maanaam du ma ko rey. bu kenn naw gëléem it naan du ma ko rey. daf ne bu kenn xeeb ganaar ba naan mëtu la rey. waaye bu kenn naw gëléem ba naan du ma ko rey. loolu ngir bernde bi moo tax. waaye bernde bi jaamu yàlla gi la àndal bernde bi ci jaamu yàlla gi la bokk. kon ku fay dem ngir leneen loola. yow moo la fa yóbbu. waaye dëkkam bii rek jaamu yàllaa taxoon mu sos ko te jaamu yàlla googu moo waral màggal gi te màggal gi sëñ Fallou ko indi Touba. waaye sëñ Modou Moussa bi mu ñëwee kenn ku ne da nga doon màggale fa nga ne. ndax boobu xam nga murid yi bare guñu ni ñu bare. waaye sëñ Fallou bi mu ñëwee la ne ñun ñëpp ñëw Touba nag. ñu koy def. ok duñ la dagg xam naa ne la grande consultante am nga peut-être ay questions yoo xamante ne bëgg nga ko jagleel mais sànq sax si li nga duggoon moo tax ma posé la question bi te des na yeneen question mais tey comme yaa ngi woon ci imam Alioune Badara Ndao tey bu fekkee suivre nga actualité boobu jàppoo ne en tant que nitu diine en tant que imam boo xam ne ñu bëri dañu amoon espoir ci moom gisoo ne nguur gi maanaam dañ càggante dafa am ci nguur gi jëmee ci moom. man ngay laaj loolu. ci anamu faatoom. man ngay laaj loolu. waaw dañ si xanaa déggoo lii ma la wax. ok déggoo lii ma la wax xanaa. mooy lan. non man question yooyu intéressé wu ma. yooyu du ma ci wax. te mënoo si baaxee à travers. non loolu du ma ci wax. parce que man du ma politique du ma wax ci politique. ok mais comme téléspectateurs yi lay seetaan. kilifa nga. maanaam même ban analyse nga siy def pour ñi nga xamante ne jàpp nañu parce que on est dans un monde boo xamante ne malgré politique beeg diine beeg am na ñoo xam ne seen kàddu am na njëriñ ci ñi leen di seetaan. est-ce que tamit comme ne nga doo si tontu ñun dañ lay respecter loolu. mais est-ce que dëkk bu ñu demee ba koo xamante ne dafa am cër ci diine bi parce que bu doon ko ndaw xalif général des Tidianes du yóbbante ndawam mu dem fa ci ba muy faatu. mais est-ce que tey maanaam ki nga xamante ne mooy imam Ndao bi mu daal di faatoo ñii di ay activiste
naan maanaam duñ ko fajee ci bitim réew parce que dañ koy soññoxal ba mun na indi faatoom est-ce que ci ab dëkk maanaam laa la wax taxawaayu maanaam njiitum réew wala ci ab dëkk koo xam ne dafa yëkkati drapeau l'islam war nañ ko mën a seetaanee ba ab faatoom di ay indi xel ñaal que ne maanaam diwa tax sooke faatoom donte yàlla ay rey. est-ce que soo loolooy question soo comprendre li mu bëgg a wax mooy. non comprendre na ko sax quoi peut-être li mu bëgg a wax mooy dañu bëggoon a jël imam Marème Faye Sall première dame dafa waxoon ne nañ ko yóbbu faji ko dëkk bu leen neex ñu dem mu ñu faj ko ay mbokkam d'accord ba mu yàgg ñu toog ne buñ ko yóbboo foofu mën nañ ko fa fekk rey ko donc tey rey ñu bañ yóbbu bi te tey yàlla dogal na ne jotul génn Sénégal sax mujj mu faatoo fi ci loolu la bëgg a laajte mais pour wan ne am na benn négligence boo xam ne peut-être du ci côté nguur sax man ci côté famille bi nga xam ne tey waaw parce que famille bi dañ tuumaal nguur famille bi dañ tuumaal nguur pour wan leen ne nit ki moom fu sa dee nekk tamit foo jaar waaw xam nga loolu man li ma ciy wax mooy nit bu faatoo maanaam nañ bàyyi xel gannaawam xam ne kenn boo sañoon boo faatoo ay wax maanaam du ca tege rawatina wax yoo xamante ni dafa safaanoo waaye daal nguur gi def na ci léegi yéen mën ngeen a sañ a wax loolu waaye man sañuma wax loolu yéen mën ngeen a sañ wax ci loolu mais man sañuma wax ci loolu man loolu teguma sama tànk foofu mais dégg nga rumeur yi quand même teguma sama tànk foofu léegi daal xam nga lan la rumeur yi non maa ngi ñëw daa am ci question bu pour ñu bañ a non dëgg maa ngi ñëw non c'est-à-dire tamit xam nga maanaam yàlla maanaam ci wàllum politique ci wàllum diine ci wàllum social à tout moment am na kilifa yoo xamante ne maanaam une fois nga am leen maanaam ci plateau day baax ñuy wax seen xam-xam ci dëkk bi ñun ci loolu lañ basé wu xam ne tey dëkk bi bu doon tàkk comme na da baax doon wax bu dee yow da ngay jël sa benn guux boo naroon naan tey def ko ci dëkk bi maanaam mu fay sax da nga ko def mais maanaam est-ce que yow doo gis souvent pour gàttal question bi que kilifa diine yu bëri Sénégal duñ xam seen valeur day am càggante jëm ci ñoom xanaa foofu di nga ca mën a wax xam nga li ma mën a wax daal xam nga Cheikh Tidiane ok li ma mën a wax daal mooy ndaw ñi nañ yaru ne yar moo jiit ci lépp ok dañu xam ne imaam Ndaw nii mu def muy faatu ñun ñëpp danañ ko def te kenn bëggut faatu sa gannaaw maanaam di xajam ak ay wax kenn bëggut loolu ne ko dëgg yàlla mënuma ci sori daal loolu ok dañ la koy nangul baal ma ko nga ñëw léegi sànq yaa ngi woon ci affaire maanaam borom Touba li mu digle ci ay ñaan ci ay saraxe ca ba ñuy waaj Touba mooy ci ndaw ñi mooy ci mag ñi démb teew naa barkaati démb teew naa ci conférence de presse boo xam ne Youssou Ndoye moo ko daal di amle maanaam borom xam-xam la muy koo xamante ne souvent de un day défendre askanam le deux ku am diine la de deux souvent ñeme dëggam sax day tax ñu naan diw dafa metti deret maa ngi fa woon mais ci ay saraxam dañ dégg mu ne nañ saraxe soow nañ saraxe ndox pour waajal Touba bi ba man posé naa ko question ne ko est-ce que loolu du am njeexital wala sikki sàq ca borom Touba ba mu wootee daane nañuy jàng xasida ak julli ba moom mu tontu ma ne ma man mi professeur laa ndax question boobu xaaroon na ko posé loolu du indi njeexital wala est-ce que loolu du indi benn gàkk-gàkk ca que ñu doon xaar ay xasida ñu ñuy wax ay soow ak nangam ban analyse ngay def ci mbir moomu jaraaf waaw xam nga Youssou Ndoye ndax du nuroox ay ndëpp ak i tuur déedéet xam nga moom coutume bi lay taxawal waaw xam nga sarax moom dafa baax sarax moom dafa bokk nit jullit day saraxe waaw saraxe ndox ak soow loolu baax na mais bu yàggee est-ce que duñ ne nañ ko tuuroo waajal dem xëy na am na gàllankoor bu mu gis bu tax mu wax lool ñoom xam nga loolu la mais bu dul Youssou Ndoye sax man nii dinaay waaj a tukki nit woo ne ma bala ngaa dem saraxel nangam waaw sarax la rek waaye du bokk ak man lii laa gëm man lii lay def moom jàngalu naa kaamil
maa ngi jàng xasida yi te maa ngi waajal màggal gi bu baax maa ngi ci màggal gi sax waajaluma ko maa ngi ci màggal gi. waaw man de bëggoon naa ci am lu ma si laajte sax ndax it dama gis ni weeru septembre bi dafa bëri ay loo xam ne dafa ñeel wàllu sëriñ bi lu mel ni kii nuñ koy waxeeti ñaari ràkka yi ca Ndar après ñaari ràkka yi gis nañ ni ñi ngi taxawal safar gi te bëggoon naa xam tamit safar parce que am nay jamono màggal gi rek lañ daan def amutan léegi safar ci fan la jógee ba ñu indi safar parce que safar it man bu jëkkoon daaw mu ko dégg daal daanaa weer wi nag am na mais ampleur bi ni mu amee koy feetoo nii waaw bu jëkkoon amutan waaw question bi am na solo macha allah xam nga li nga jëkkee mooy weeru septembre dafa bëri maanaam xew-xewu sëriñ bi des na sax date yu ma ëndeegul tukki bi la rek lépp ci tukki bi la mooy ñaar rakkay mooy 5 septembre màggal gi mooy 18 safar waaye sëriñ bi bi mu jógee ndakaaru la dem ndar la woon xew-xew bi ñaari guddi ndakaaru la loolu moom ñu ngi koy màggal sëriñ bi daf ne nañ ko toxal xam nga bokk nañ ci mbooloo moomu ñun waa Wakaam maj moo nóoréen yi nga xam ne ñooy saytu ñaari guddi ndakaaru yi maa ngi siyaar bu baax jëwriñ ji Baye Ndiouga Dieng ak ñoom Baye Kalsaan ak mbokki taalibe ak ñoom soxna am na collègue ñëpp maa ngi leen di siyaar sëñ bi da ko toxal mu ngi waroon nekk le 19 20 21 mooy julli géej gi mais 19 20 mooy ñaari guddi ndakaaru yi léegi sëñ bi ne dafa jege ak màggal gi léegi nañ ko toxal ba 1er octobre ak 2 octobre mooy koy waajal mooy ñaari guddi ndakaaru yi waaye lépp daal mooy tukki bi ci la lépp xewe te lépp ci septembre bi lépp ci la xewe mooy tukki bi xam nga bi ko tubaab bi di yóbbu moom moo ci la wax ne bés bi mu jógee Mbàkke Baari ci la wax ne bu dikkatee mooy 18 safar bu dikkatee maanaam nañ ko santale yàlla xam nga moom mu ngi dem ci ànd ak ay noonam xamut fuñ koy yóbbu xamut lu mu fay fekk waaye mu ne nañ koy santale yàlla kon moom ci baatin xamoon na fa mu jëm mais dagguma la sax 18 bi chiffre 18 bi lan la ci biir exactement mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru màggal ci weer wi ok defe naa 18 safar weeru safar mooy weer bi mooy weer bi waaw ok si olof la wala si arab safar weer la kii la rek si olof weer olof waaw ok léegi nag loolu moo tax màggal yëpp regroupé wu septembre fi tollu septembre bu jàllee waaw màggalu léegi màggal gu jëkk gi mooy bi weesu màggalu Daaru Xuddoos boobu mooy bi mu nelawee sëñ bi mu nelawee mooy bi mu jógee njaareem mu yóbbu ko Tuubaa boobu mooy màggal gu jëkk gi màggal gu jëkk gi nag ak màggal gu mag gi daanaka weer la ñuy rawante waaw nga xam màggal gu jëkk moom bu jotee rek màggal gu mag gi ñëw la waaye màggal gu mag gi moom mooy tukki bi waaw ok macha allah waaw am na solo bu baax la grande consultante fi nga laaloon nooy naa est-ce que doo fa delluwaat sax question bu am solo quoi gaawoon naa ba voyager parce que moom lu jëm ci tukki beek maanaam loolu sax Cheikh Abdou waroon na si gën a yaatal ndax it bëggoon nañ ci xam ci tukki bi ma ci jàng benn wolofal boo xamante ni wolofalu màggal gi la tudd Maam Moussa Ka moo ko woy ci jamonoy Sëriñ Fàllilu waaw ma ci woyee ay bëyit rek waaw ma wax la màggal gi yow mi miraaso ba desewoo dara ne kuy faraasu ma wax la màggal gi yow mi miraaso ba desewoo dara ne kuy faraasu mooy bés ba Bamba xëy Mbàkke Baare tabbi ci géej gi xidmatil muxtaari
xar baaxi Cheikh Bamba ma ne su ko lim te moo xaral alaaji Fallu yu baaxam Cheikh Moustapha fa mu teeraloon saxaaram la Fallu yu déqee daw ba weesub gaaram misaal ma mooy saxaar ga teer fa Tuuba noo tubaab ba naa ko yokkal raay ba nu daal digga si ndigalul alaaje saxaar ga daw ba teer fa waa jumaa ja bopp machine baa ngay fanaan biir Tuuba kenn dootu wàcc waaxu jeena booba ku wàcc tàbbi mbedd yaak jumaa ja jàll siyaare Seexu Bamba waaja jàll siyaare Moustapha al Mbakiyo mu mel ne gis nga Moustapha al Mbakiyo mu mel ne dem nga Makkatal Mukarrama ki Madinatan te am nga karama siyaare sa mooy la Bamba wax ca way waa ca diggam ak njool Makka doy na xarwa alamani bi xaw di layya albayta rafiyan bi almardiya la shakka fi kawniya billamini fihi wa bilkitabu wallamini malakani laminu wallaminu kitab baaxin jaani taminu Bamba ko wax gaayey siyaare Tuuba te mënunoo aj Màkka dem nan booba misaal ma mooy màggalu Cheikh Bamba ujaajalay misaal fa Màkka ak Tayba ñëpp a ngi màggal waaye goog Cheikh Bamba moo yor sirub màggal yi ne mooy yonen ba bu ñëwatee tubaab yi wax quartier ya ndi ko Tuuba nu yebal si garde ya te xam ne noonoon Bamba génnal Tuuba te bul fu dellu seeti li feek fa booba Cheikh Bamba dem ba dellu si defal nu jumaa ji déggal nu màggal gi nu am alaaji macha allah ñun de ñu ngi safar ñun. ma ne ko ñun de ñu ngi safar daal. ñu ngi Tuuba waaw. macha allah. léegi nag. riime na neex na. waaw gis nga wolofal boobu. maanaam dafa bëri ay parti léegi loolu mooy fi Serigne Modou Moustapha yam Serigne Fallou jël xilaafa gi. bi Serigne Fallou jëlee xilaafa gi la maam Moussa Ka def wolofal boobu. waaye wolofal bi dafa am solo lool ci nun murit ndax am na foo xam ne day wax ni la ma waxoon laa leen di fàttaleeti Sëriñ Tuubaa lay wax macha allah foofu la waxee ni bis bii bu dikkatee na ngeen ko def ni iit ni iit julli iit it bisu iit mooy tabaski wala korite nee na bu ñëwatee na ngeen ko def ni iit mooy sama bis Mouhamadou gën duudu loolu nag ay wolof la macha allah léegi nag it nag lu ci gën a rëy mooy tabaski ah léegi tabaski mag ñi màggal gi demoon ba tuddee ko tabaskiwaat mu leen day nuru bidaa tudde leen ko màggal Sëñ Tuubaa moo ko tudde màggal waaye mag ñi ñoom doon nañ def bu ñu amul ñaari xar xam nga màggal ak tabaski sorewul tabaski bu ñu amul ñaari xar benn xar bi ñu am dañ koy denc ba màggal mag ñi ñoom noonu lañ daan def léegi da nga xam Sëñ Tuubaa moo ne di nga sànq wax naa la nee na bul xeeb ginaar ba ne mëtu la rey waaye bul naw gëléem ba naan rëy na moo tax ban gis bis nga dégg rek boo xam ne liñ ciy rey ci ginaar bëy xar nag gëléem moo gën a màggal amut loolu nag ndigalul Sëñ Tuubaa la moo tax waaye lépp nag alxuraan ko lal macha allah ak xaside yi macha allah kon daal loolu mooy màggal macha allah leneen nag ku ko fa yóbbu yaa ko fa yóbbu waaye Sëñ Tuubaa moom li mu santaane mooy jaamu yàlla daal te defe naa yegg na ba ci ñi nga xam ne sax ku mënul dem Touba. yaa ngi koy màggal si sa biir kër. comme Masaalikul Jinaan souvent. waaw Masaalikul Jinaan it yaa ko tudd. ci weer bi di septembre. ci lañ ko inauguré woon. waaw léegi anniversaire am sax. defe naa le 27. ok le 27 ok incha allah mais dañuy dem jël benn élément gannaaw bi nga xamante ne yëkkati na ay
wolofal yoo xamante ne dégg gëm nañ ne ay wolof yu déggul wolof yooyu la mais daal lu jóge ci xol ñëw ci xol la ba tax na dañ koy assimiler ak li nga xamante ne moom mooy déclaration bu xalif général des Mourides defoon jaarale ko ci porte parole di Serigne Bass Abdou Khadre yal na leen fi yàlla bàyyi ay ati at ci barke yonent bi ñu dem xool déclaration bu Serigne Bass Abdou Khadre bi nga xamante ne amal na ko deux semaines dernières après ñu ñëwaat ci plateau bi daal di yeggalee waxtaan suñu invité. ngir jot suñu ay vidéo di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international. fi may jeexale nag mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di suñu mbokki commerçant yi ñoom itam am na lu fi xewoon fan yii mooy li ñu tuddee zuhtikaar boo demee ci Ibnu Asir mi ngi wax ne zakka li xabdi thamanin aw dayni aynan bi shart al xawli lil aslayni ixtikaar mooy koo xam ne day jël marchandise di ko denc ba mu seer mu di ko génnee loolu xam ngeen ne am na jafe-jafe rawatina nag lii fi amoon fan yii loolu nañ xam ne dëkk bi dëkk bu yërmaande la ndax ku fi dugg rek am jàmm bari na loo xam ne itam may nañ ko Tuubaa te mayuñ ko yéen dëkk yi jëres loolu nag Sëriñ Tuubaa mi dëkk la tax kon nag nañ xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fii Sëriñ Tuubaa ku bari yërmande la bu soñoon kenn du tumuraanke xam ngeen lépp lu xew ci dëkk bi sax balaa nguur a ñëw mooy yëkkati àll boppam teg ca joxe ko ngir dimbali ko te xam ne nit ñi séntuwuñ ci moom loolu nit ñoom liñ seq ak moom mooy jox ko addi ak diglu ndigal ak i teram waaye yërmande jóp moo tax lu ci xaar kenn ba xam ngeen daaw mbënd mi daanaka lu ma téeméeri million wala lu ko jege def na ko ci marché Ocass bi mu lakkee noonu leneen noonu kon xam ngeen ku bari yërmande la kon ñoom itam nañ xam ne sëriñ bi bu soñoon ngeen amu yërmande yéen itam ci njaboot gi te bañ a jàppe rek Touba wutukaayu xaalis Touba dëgg la fu ñuy dajalam koom la waaye nañ xam ne fu ñuy liggéeyal yàlla ak suñu Touba la kon yéen itam am ngeen ci responsabilité ndax li tax bu demee ba macha allah mbokku téléspectateurs yi ñoo ko gisandoo muy déclaration bi nga xamante ne xalif général bu Mouride moom Serigne Mountakha Mbacké Serigne Mountakha Mbacké yàlla na ko fi yàlla bàyyi ay ati at jaarale ko ci Serigne Bass Abdou Khadre déclaration bi nag une partition lañ si daal di teg mais boo ko résumé ci partie bi ñu jël mooy nañ bàyyi Touba daal bañ ko def li nga xamante ne daal moom mooy on dirait maanaam wutukaayu xaalis parce que noonu la ko tuddee deuxième bi tamit mu daal di wax ne buñ ko def dëkku businessman maanaam tey ca ña parce que actualité la bu méngoox beneen actualité te ñañ jëloon ay produits on dirait c'est des oignons maanaam ay boo tuddee oignon njuufa da siy kontaan muy ay soble ak di yokk prix bi et consort te ñu ngi jubli ci màggal nga gis transporteurs yi tey ngir liggéeyal sëñ Touba duñ ko daal di def mais dañuy jël prix bi yéegal ko ba ca kaw tey à travers cela ñu bëggoon xam rek tey damay njëkkee ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Abdou tey maanaam liggéeyal sëñ Touba est-ce que tey bu ñu demee ba màggal jublu est-ce que waruñoo jël lépp luy lor doomu aadama parce que tamit buñ la nee jàngal xasida ngir yiw la buñ la nee jàngal alxuraan ngir yiw la wala saraxe ngir yiw la mais loolu yëpp gannaaw bi mu amee solo tamit mais est-ce que amul solo nit ñi di bàyyi xel que ne borom Touba lépp luy lor nit taxu ko woon jóg bi muy kii pour liberté doomu aadama muy transporteur yeeg ñay jaay est-ce que jotuñu tamit ñu bàyyi xel ci loolu. waaw loolu day question bu am solo la ndax. nit ñi buñ jugee ngir uti yiw ñun ñëpp dañoo war a sàkku ci yiw woowu te bañ a topp alalu àdduna ji nga xam ne fi lañ koy ba waaw mooy loolu ñu déggoon fan yële ñu ne jaay nañ dañ doon jaay saaku ci soble 50 000 ah kilo 2000 waaw xam nga loolu lu doy waar la commerçant transporteur it léegi ñu commencé yokk paas yi am naa at boo xamante ni oto bi ma luye woon Njaga Njaay waa ji heure bi ma waxoon ñëwul waaye bi mu ñëwee ndax bàyyi client yu bëri booba pompier moo am paas ba doon xaw ma aller 5000 xaw ma 6000 mais bi mu ñëwee taxaw di wax ak man ah
maanaam dama ko ne yow toog ba waxtu wi ngay door a ñëw damaa nag wax ton ba ma ko waxee dafa xaw kawe deful dara lu dul wëlbatiku taal otoom dem pompier yabi bàyyi ma foofu ma nekk ci coono te mu naroon laa yóbbu. ah ma ne te mu naroon laa yóbbu. moom laa waxal ba mu mën maa yóbbu waaye lu ko tax mu def ko loolu mu def ma loolu xaalis gis njëg bi gën a bari képp bari le barkeel lay ko. léegi nag ñoom am solo. ñëpp maanaam am na ñoo xamante ni am na ñoo xamante ni maanaam dañuy luye ay oto di joxe dem leen Touba am ñoo xamante ni dañuy jënd lépp lu jëm ci màggal gi dañuy daal di jël benn téléspectateur bu bëgg a àddu ci biir émission bi salaamaaleykum ñu ngi lay nuyu fooy wootee ak noo tudd. monsieur le maire Allô oui salaamaaleykum. allo aleykum salaam. yaa ngi ci biir émission les échos du moment suñu invité di Cheikh Abdou Mbengue ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. kii mooy première dame Cheikh Abdou Mbengue. maa ngi leen di fay bu baax a baax. macha allah man la madame Mbengue. Mhm. maa ngi leen di fay bu baax di leen ziar. naka la madame. di jégalu ginnaaw toolu madame Mbengue ngeen monsieur Mbengue. madame Mbengue ñu ngi lay ziare yow. ñu ngi lay Ginnaaw ziare bu tool. baax. ñu bokk yow la ziar bu baax maa ngi jégalu nag si kàddu gu suufe gi damaa xaw a feebar. amul problème amul problème. massa te it mënumaa ñàkk dugg ndax kooku ngeen dalal. am na solo. ndax day kenn si sama xol bii nag. wax dëgg yàlla. loolu rëy na macha allah. loolu de am na. di ku ma bëgg lool te aw ma ci moom sago. dëgg la. dama koo bëgg lool ba bëgg ku ko bëgg. Dëgg la. bañ ku ko bañ comme ni ma ko waxee. Mhm. ndax dafa maa jëlee fi mu ma jëlee la ak fi mu ma jëmee. ndeysaan ndax tey bu ma xamee Serigne Cheikh Mbacke daa Rahman Mhm. ba jox ko sama bopp àdduna ak àllaaxira moom moomu moo tax. ndeysaan Mhm. ne de di nit ku baax wax dëgg yàlla. ku ñemeñ jaboot ku bëgg Serigne Touba. di Baye Fall pire ndeysaan bu bul jooy de. bu ko fekkee këram. macha allah. allo ma ne ñu ngi lay bul jooy dégg de. bu baax. allo. ñu ngi allo oui yéen a may dégg. macha ñu ngi allah. lay dégg bu baax maam xari. ma ne mu ngi nit ku baax lool nag. Mhm. koo xam ne tey jii boo leen ñëwoon wakaam buntu kër boo leen fëgg ne leen Cheikh Abdou Mbengue dinañ leen wax loo xamante ne nii boo leen ko jàppoon 10 di ngeen ko jàpp 100. Mhm. ndax mën nañ ne te li may wax ni ñëpp mën nañ ko seere. Mhm. daraay ñàkk fayda nekkul si moom ku ko gis mu jóg di dem ci mbiru Serigne Touba képp nga koy gis. Mhm. dox ko leneen. di dund Serigne bi bu baax a baax nag. Mhm. dëgg la. tey bëri na fii wakaam ñoo xamante ne dugg nañ ci yoon bi. mu jàngal leen xasida teg leen ci yoon. xamal leen lan mooy ak murit xamal leen lan mooy ak Baye Fall. ñu bëri nag yaakaar naa ne tey bu ñëpp duggoon. bu doon ku nekk képp koo xam ne moom feral na la icc dugg nga tey wax di ngeen xam ne dalal ngeen daanaan. Mhm. ma di ko ñaanal nag si barkeb ku baax ki ñu bokk. ndeysaan ndax man li may wax rek daf maa jële fu yéem yóbbu ma foo xam ne daa gën a gën. ndeysaan ndax mbégte àdduna ak àllaaxira mënta weesu. ñu ne la kuy sa sëriñ nga ni Serigne Cheikh Mbacke daa Rahman. billaahi koo xam ne ba muy dund bu Serigne Touba dellu se waatoon jamono du soppi doxin benn yoon. ndeysaan dëgg fakka maamam mag baayam tegoon rek la ne ba ni mu wujjee àjjana. kon Mbengue baa ngi lay ñaanal si barke borom daa Rahman mi ñu bokk. ndeysaan yàlla nga gudd fan lool ba yëg ko. amiin yaa rabbi. yàlla na nga wér lool ba yëg ko. amiin amiin. man moom awma ci yow sago. Mhm. barke borom daa Rahman awma ci yow sago te loolu ñëpp mën na ko seere. maam xari. Mhm. Mbacke. doo am loo ñu may tuuti. ndeysaan alaaw moo di jenn waay mooy jàpp doom def ko ni baay macha allah. est-ce que. ñu bokk benn taxawaay ab dooy bambam xarnu bi ndeysaan. alaaw moo di jenn waay mooy jàpp doom def ko ni baay ñu bokk benn taxawaay ab dooy bambam xarnu bi Cheikh Abdou boo ko gisee muy samandaay ca bamba ñoo niroo jataay
nuroo yaram nuroo sawaay nuroo deret ci xarnu bi niroo doxin niroo waxin niroo jëm ak meloog jëfin Cheikh Abdou buy ree nga waat ne du keneen Bamba ñaat ci xarnu bi Cheikh Abdou mooy walax ñaanu jinaan Cheikh Abdou leen ko xool gëti kañaan naan du tee béjjana daan bàyyama leeral xarnu bi Cheikh Abdou moo doon tab ga woon ca moom moo doon njàmbaar gi ci moom seen bàyyi seddalay jikkoom sedde ko lii ci xarnu bi baatin ba raw na saahiram day gaaw a soppi ay biram mbirma ca bàyyam ay mbiram moo yor jaliili xarnu bi Cheikh Abdou yàlla nañ ko dooli ay murit te yàlla na raw pexem marit ba yàlla mujj di farit ba tol ne gaayi xarnu bi jaaraama Serigne Cheikh Mbacke borom Daaru Rahman yaa doon Cheikh Abdou Mbacke bismillahi Serigne Cheikh yaa rangoo garaat waxlulaay ay seetu Cheikh Bamba sama ril falaay macha allah loolu maa ko may soxna maam xarit Ngom baa jooyul foofu rek macha allah am na solo daw na yaram gis nga macha allah Cheikh Abdou moomu ku gore war kaa mën a wax jërëjëf ñëpp ko war a jaajëfal ñëpp ko war a jaajëfal wakaam gépp ko war a wax jërëjëf ndax doxinam daanu ko waaye nag mbéy ku lay xaar yàlla na xaati ko bokk barke man de sama waxi démb rek mooy sama waxi tey ku la bëgg bëgg naa ko ku la bañ bañ naa ko ndeysaan ak ku mu mën a doon nag man yow laa bëgg te yow laay bëgg ba may dee yàlla na nga dund yàlla nañ ko ba bokk fekke sa njariñal njaboot gi kontaan nañ ci yow maam Khady ñu ngi kontaan ci dugg bi keroog bi doomam bu jigéen bi mu amee d'office mu woo ma wax ma dama ko ne santal sa baay boo santee sa yaay santal sa baay ndax ku sonn si njaboot la jaajëf maam ma ne ko demal sa papa doole la ay ñaan jaajëf maam te ñaan mu fekke sa njariñ incha allah daj na lu ne ngir njaboot nag amiin jërëjëf man à bas âge la ma commencé yi jëndal yére ba ni ma toll maam yaa baax jërëjëf sa témoignage rafet na maam Khady nuyu bu baax kontaan nañ bu baax si yow ma feebar nag maa ngi lay ñaanal maa ngi feebar buri wax bu bëgg a dee sifaawu min kulli daa macha allah daal dina am solo bu baax a baax sa am na solo intervention parce que ci intervention la ñuy nawee nit ku boo ko xamul boo xamee ku ko jege sax boo waxee ci moom nga war a xam moom mooy kan dëgg la kon li nga liggéey ci Wakaam ba nit mën a toll fële wax ñu gëm ko loolu ci yow la mais tamit ku la naw newul ca jëmm moo tax mais peut-être daa am ci koo wóoru boo koo xamante ne képp ku ko naw àdduna ñëpp naw la mooy daa yow mi diina kon loolu tamit ku am wéeruwaay rek munuñ noonu la munuñ ko jeexal parce que xam naa ne gars yi peut-être bu ñu am ci yow munuñ ko jeexal ba tax na rek mu ngoog am nga émission am naa ko keneen am na ko dañuy daal di rek fi nga newoon moom ooteem bi sax ci liggéeyal sëñ Touba la parce que tudduñ fi keneen mu woote dañuy tudd ku jara tudd mu daal si woote kon ba tey ñu ngi woon ci point maanaam affaire wu ci màggal bu jotee nan la ñuy mën a def ci bañ si jiital intérêt ci nan la ñuy duunalee gafaaka mais liggéeyal sëñ Touba te yàlla tax waaw loolu daal moom li ñuy dénk suñu bopp di ko dénk ñëpp mooy ñu xam ne kenn ku ne ci jumtukaay ba nga yor moo xam oto la moo xam marchandise la moo xam lu mu mën a doon sëñ Tuubaa li mu wax ne kaay leen santale ma yàlla loo mën a def fas ca loolu am na ñoo xam ne xanaa xamoon ne du ñu yokk paas du ñu yokk prix marchandise dëgg la mukk ñooñu bu dul màggal sax ñoom duñ ko def ngir bëgg yiwa tax ndax liggéey jaamu yàlla la duñu yokk paas duñu yokk marchandise duñu yokk marchandise liggéey jaamu yàlla la dagguma la xam naa di nga ñëw ci moom mais une dernière question pour man maanaam tey bëgguma tudd turam peut-être yaa koy tudd am na koo fi junju sànq mais est-ce que autorités yi ñoom ban taxawaay la ñuy am autorités locales yi ci bu lu mel ni amee gannaaw yéen da ngeen leen di nekkal ci naaj beeg ci kër gi ban taxawaay la ñuy am ngir ci côté mobilisation jàppale leen ngir nga xam ne seen i dem day mën a yem. nañ ko tudd rek ku mel ni monsieur le maire. ah man ñemewuma ko tudd. ah lu tax man de bi muy nuyoo moom sànq tudd na ko. man de duma ko tudd moom. il faut ñu tudd ko. duma ko yaa ko sañ. moom woo na ma te xamul ne maa ngi plateau. dafa ma woo. wuy naa ko mu ne ma xanaa nga ne réunion ma nag dama nekk plateau. moom monsieur le maire moo ma woo. ñu ngi koy nuyu au passage. mu ngi leen di fay. mu ngi leen di fay. ok waaye mais. léegi li Cheikh Ati wax rek taxawaayam si màggal gi moom. taxawaayam si màggal gi xam nga.
ndax autorité yi yëpp nag. moo leen jiite nag. waaw moom taxawaayam ci màggal gi est-ce que du màggal gi damay doyee. ah bon. waaw xam nga moom mu ngi door a ñëw. dagal mu ngi door a ñëw. mais macha allah yàlla na ko yàlla jàppale ba yéene ji mu am. ci Wakaam. ak waa Wakaam. mu def li mu bëgg mais ku am yéene la ndax yàlla dogal na man jege naa ko. waaye ku am yéene ci Wakaam la ak waa Wakaam. loolu daal mun naa la ko. mais am nga donte mu doon exclusivité mais am nga ci moom ay écho que ne pare na pour lu jëm ci car. non pas car. waaw non car xam nga no je dis car. xam naa ne daal moom dina dimbali murid yi loolu mën naa ko wax. loolu kese nga mën na. noonu lay def demee. ah noonu lay demee dina dimbali murid yi ci màggal gi. ah bon. waaw. dina ñëw ak yéeneem daal. non dina ñëw. ah bon. man xam naa loolu la may doy nee naa la moom ma doon woo. waaw am na solo loolu la ma doon doy. kon yàlla bu yaakaar tas déglu ma nee na boo génnee nga woo ma nee na boo génnee nga woo ma. waaw xam nga man ne ko Jama TV dañuy dem Touba aussi. wuyu ma waaw xam nga ni man retraité municipal la. waaw mairie la nekkoon waaw. waaw mairie la nekkoon de. bàcc li Diallo moo ko fukkee woon. waaw ok. léegi nag sama kër la daal mairie. ok waaye daal moom daal li mu lay wax daal mooy. moom ku am yéene la si dëkk bi. ak waa dëkk bi. macha allah incha allah macha allah. gannaaw suñu dem Touba bi yow lan nga dese comme question laataa ñuy jëli dernier élément bi. waaw fi nga toll woon rek si mbirum prix yi. ak itam yokku paas yi. comme niñ ko waxee léegi rek man rafetluwuma lu toll ni màggalu Touba. nga xam ne li ci sëñ bi santaane. mooy ku xeebul ginaar ba ci gëlëm. te bés bi tax laa jóg. da nga ci war a def sa yéene ba tey. boo doon paas tey bus yi ngay gis fii. booy dem Touba 2000 ngay fay. temps yi sax yokk nañ ko ba 2500. mais mënoon nañ ko fa bàyyi. mais dañuy def semaine nu màggal gi bu desee veille bi. chaque jour ñu teg dara chaque jour ñu teg dara ba jouru màggal gi. boo waxee ñu ne ci lañ mën a profité pour am ci dara. liñ naan ñii gàmmoog ñii raas dem moom dañoo bokkul. ku nekk ak li la tax a jóg. mais lu mel ni nit yi dañ ci war a dawal yërmande. ndax it àdduna ay millions de personnes fu ñuy daje. yërmande war na fa am. yërmande war na fa am ci côté paas ci côté njaay mi. parce que tamit gisoon nañ ko bii paase rek màggal gu mag gi. ñu jàpp ci ay nit yoo xamante ne saaku soble 50 000 ëpp na. di peese kilo 2000 francs bi gendarme yi ñëw dañ ko sotti di ko wanteer. loolu rafetul. te boo xoolee ñi koy woote dañ naan ay taalibe lañ. te loolu bokkul defe naa si taalibe. taalibe dëgg. da ngay def ci dolli ci li ñuy digle. mais doo ca wàññi daal. man daal loolu mooy sama kii parce que tamit lu ñu war a bàyyi xel la ci demukaay beeg. liñ fay togg. ndax it dañ fay berndeel ay nit ba keraa ñu fay jóge. yow ndox sax boo ko soxlaa pour sangu dañ la koy utal. maanaam yow da ngay toog dara du la war. lekk naan lépp dañ la koy indil. donc nit yi tamit bu ñuy demit di màggali. nañuy am xel tuuti. di xam ne ñi ñuy fekk ji tamit. ah même bu ñu amee doole di ko def chaque jour it. nañu yóbbaale seen doole aussi. di barkeeluwaale tuuti. te it màggal gi nekk na loo xam ne doo ñëw rek. ne gan laa toog benn place ñu lay berndeel. dafa am loo war a uti ji dem jaayante ji. waañ bi togg. ñi ngi ci séddale bi ñi ngi si lépp yéen jigéen ñi souvent yéen a ci raw. mais ne surtout maa jigéen yi ñoo si raw seen. waaw am na ñu koy def ñoo xam dañuy defe ne toog ñu servir la nga lekk rek moo war. mais jaaduwul. parce que da nga war a bokk ci ñi nga xam ne aussi dañuy dem jaayante ji pour am dara. mais waroo toog rek. lépp ñu defal la ko boo toogee moom lépp dala fay fekk. mais bu la dara taxee jóg tamit da ngay wane ne lii moo ma fa yóbbu. waaw. ok am na solo dañuy jëli suñu dernier élément muy troisième bi. mais aussi daa am benn question bu ma traversé léegi. gannaaw comme fa maanaam Cheikh Ahmadou Bamba borom bés bi ca na mu koy waxee maanaam bu màggal bi jotee jëlee nañ ko ci ginaar ak i gëléem ak i maanaam lépp lu jëm ci xéewal yi mu cité ngir berndelee ko gan ñi. ca tamit bu fekkee mën nga ko nga ñëw boo ko mënul nga defee ko sa kër. est-ce que à travers autorité yi leen nar a jàppale ak li ngeen jàppale seen bopp
yéen a ngi sóor tamit ñi nga xamante ne du ma wax Wakaam kese mais dañuy des ci dëkk bi du ñu am opportunité pour dem Touba ci li ngeen xamante ne da ngeen koy yóbbu ci ay mun nañu wax ci ay xewlu yéen a ngi bàyyi xel tamit ñiy des ci dëkk bi comme boo nee Wakaam te xam amuñu maanaam peut-être Juufee ñi daal ñu ngi leen di bàyyi waaw, xel. ngomeen yi comme ngomeen yi nga xamante ne dañuy fas yéene maanaam màggalee fii nii est-ce que yéen a ngi leen di bàyyi benn part boo xamante ne bu jouru màggal ñëwee ñu daal di màggal fii parce que amu peut-être opportunité pour dem. waaw loolu dëgg la. loolu moom am na ñoo xamante ne dañuy màggal fii. am na ñu ma ci xam ñoo xam ne dañuy rey nag seen kër. màggal ak seen waa koñ. ñàkk it ñoo xamante ni. seen koñ danañ fa def loo xamante ni. nga fa ne danañ mën a màggal. loolu du ñàkk. waaye li ma la mën a taal mooy. murid yi ñoom. Tuubaa la ñuy màggalee ci. murid yi. Tuubaa la ñuy màggalee ci. léegi ñii des na dañuy boole déggoo li ma la wax. li ma tàmbalee déggoo ko. ankay am na ñoo xam ne dañuy màggal fii. ñoom dañuy toog fii màggal. rey nag rey ay ganaar def lépp màggal. waaw fii lañ koy def yéene ko. ak ñoo xamante ni. maanaam ñiñ dendal. dinañ leen kat yéen màggal leen. ñi nga xamante ni moom ñoom du ñu dem. mën na am sax moom doone du ñu ay murid. nga ne leen màggal leen. waaye murid yi. ñoom dañuy dajale li ñu am lépp. dem jënd seen i nag ak seen i gëlëm. ak seen i ganaar. màggali Tuuba. mais bàyyi nga xel ñuy am ngant te doon ay. waaw murid déggoo te li ma la mënuñoo wax dem wax naa la ko di. moom laa tàmbalee. non kon maa déggul réponse yow yaa déggul. waaw maa déggul. mais dama ne la. am na ñoo xamante ni. fii lañ ne ñoom duñ màggal yi ay murid lañ. ay murid lañ. dañuy rey nag. maanaam màggal ak seen dëkkandoo yi. am na fii am na Wakaam. man gis naa fi ku mel ni Ablaye Ndiaye moom bu màggal jotee. day màggal ci dëkk bi foo ñi nga xam ne mënuñoo dem. dañoo am ngànt. day rey ay nag. comme ni ñuy def. teg ay mbanaam. bernde comme ñëpp. nit ñi muy murit muy tiijaan ñëpp dañ fay dem. màggal. moom laa lay wax nii. waaw bëri na. te murit la. bëri na mais xëy na li tax demul laaj maanaam. à travers parce que ñoom fi ñu toll ci réew mi. tey boo waxee turam maanaam Cheikh Abdou Meng. am na ñoo xamante ne peut-être lépp lu ñuy def ci yoonu murit mun nañ ko jaarale ci moom pour mooy seen i daayira seen association. mais am na koo xam ne mu ngi nekk man doon murit c'est-à-dire amul la ko yóbbu Touba te bu gisoon tànt tey ñu ne sëñ Touba lañ tàntal. dina dem ca bés bi maanaam ñëw assister. ma ne ñooñu est-ce que yéen a ngi leen di bàyyil seen ginnaaw gannaaw yéen ay dem seen ginnaaw. peut-être ñoom ñu jàpp ci def seen i gàmm. loolu nekkoon question bi. waaw ndax bëri na ñoo xam ne dañuy màggali bu ñuy dem. dañuy bàyyi bernde fii. waaw loolu laa koy laaj nag. tontu naa la si. tontu naa la. loolu tontu naa la yow yaa ko déggul mais tontu naa la. loolu question bi déedéet moom boo duggee si bernde rek day réer. non déedéet. moom boo duggee si bernde rek. xam nga dama ne la. moom duggal si mbirum soos meeg yooyu rek. xam nga cité na benn tur. mais man mënu ma cité benn tur. non yéen ki parce que ñooñu par exemple bugguñu kuy tudd seen tur. mais ñooñu dañuy jënd nag jënd lépp màggal. am yéen xam naa ay nit fii ñoo xamante ni maanaam yéen seen i kuréel yi yéen da ngeen di jëfee loolu ñun suñuy kuréel dañuy jël li ñu am lépp dem màggal yi am nañ suñu dal foofu la ñuy màggalee mais dama ne la am na ñoo xamante ni man du xam ñoo xamante ay waxu biir la am na ñoo xam ne suturoo moo tax mais dinañ ñoo xamante xool ñoo xamante ni mais day mënuñu màggal yi ñu ne leen màggal leen fii waaw loolu laa bëggoon xam. wax naa la ko ndax yéen a koy jëfee ok mu ngi door a leer comme ni nga ko waxee nii. wax naa la ko ok effectivement. wax naa la ko am na dëkkandoo yoo xamante ni. mais di nga ne lii màggal leen ci. ok effectivement mu ngi door a daal di leer loolu lañ bëggoon xam. nga màggal daal. ku jàpp ne yaa ci bokkul. yaa ci boolewul sa bopp waaye Sëñ Tuubaa ñëpp la ci boole. am na solo kenn ku ne. foo ne mën nga fa màggal. am nañu ni Europe ñëw ñu Tuuba. te dañuy màggal te ñëwuñu loolu wàññiwul ci yool bi dara. déedéet parce que du ñëpp mën a dem tamit. sëñ Fallou moo ñëw ne murid yi kaay leen Touba. dégg nga. waaye lu jiitu sëñ Modou Moussa. murid yi seen i kër lañ doon. ku ne fa nga dëkk nga ko daan defee. waaw léegi nag fi ñu toll nii murid yi dañuy dem Touba di màggali waaye murid yi ñu ngi ci fépp di màggal fépp. mais Cheikh ti toll na si foo xam ne même du murit rek. yaay gis këru tijaan yoo xam ne jouru màggal gi. même bernde boobu dañ koy def. am na ay tijaan yuy am na ñu koy def. dañuy sant comme jour boobu da nga si gis ñoo xam ne bu ñu jàngul xasit dañ jàng ak alxuraan. dinañ berndeel pour seen njaboot tamit. buñ ko deful pour ci biti. mais dinañ ko def seen biir kër. xam nga sëñ Tuubaa moo wax ne. kaay leen santale ma yàlla. santale moom bàyyiwul kenn. bàyyiwul kenn.
te xam nga sëñ Tuubaa muridulaay la wax muridulaay mooy ku bëgg a dem ci yàlla. mais ñun ñëpp ci yàlla lañ bëgg a dem. mais est-ce que tey dañuy dégg ay chrétiens yi dem Touba est-ce que loolu tamit sëñ bi ci li mu santaane wala loolu nan la fa demee ban analyse nga ay jaamu yàlla ay jaamu yàlla lañ lañ. mais amul beddi que ne kii chrétien déedéet. ndax di nga gis sëñ Muntaxa ab chrétien ñëw mu beddi di nga ko gis. maanaam ñi nga xamante ni ñooy der yu weex yi jóge extérieur. ñëw ci sëriñ bi. sëriñ bi leen di recevoir. toog ak ñoom interprète bi toog ñu wax seen soxla sëriñ bi tontu leen. xanaa doo seetaan cérémonie après màggal. journaliste yëpp ñëpp dañuy dem foofu cérémonie après màggal gi bu sëriñ bi di def. da nga fay gis ay naar ay tubaab. ay këru diine catholique yi. ñoom ñëpp ñooy toogandoo te ku si ñëw mu dalal la. daloo la parce que tam gan rek lañ leen di nit ki déplacé wu rek ngir yow. ñëw pour bokk ci li ngay màggal. dafa rëy. ku ñëw rek dañ lay traité comme gan nga dañ la war a teral dañ la war a tatagal. amul kii catholique la. kii lii la dañuy boole ñëpp daal defarandoo leen bernde bi rek. waaw. mais tey xam naa sax dañuy jël à la place des éléments waxtaanu màggal gi waaw li ma bëggoon wax tey communiqué bi nga xamante ne askanu Touba maanaam jaarale ko ci ndogalu xalif général bi daal dinay xam le ne dañuy jël lépp lu jëm ci ko peut-être jigéen ñi ñoom njuufa ñoo ko moom dem ba ci jumaa ja di sinap wala dem ba ci jumaa ba di def ay wala def ay direct doon jigéen peut-être sa colaay sotul te sëñ Touba am na lu mu fu liggéey loo xamante ne képp kuy gàkkal la mu def yaa ngi ñàkk xam la mu digle woon loolu tamit ban analyse nga daal di def ci loolu. mais loolu xanaa déggoo am na ay communiqué yu kii génne. macha allah. nga xam jumaa ja am na loo xamante ni tere nañ ko fa. tere nañ sol jigéen sol ak meesoog yooyu yëpp tere nañ ko fa. mais yàgg nañ di si insister mais daa mel ni avec la nouvelle technologie nit ñi dañ dem ba dañuy fàtte ne. mais fi nekk nii nag. fi nekk nii. gars yi jël nañ si ay mesures nag. waaw màggal gii dina wute de. moom ku fa dem maanaam sol fa ay col goo xamante ni yiwut. moom danañ jëflante ak yow. ku fa dem it di def yooyu ay sinabab xaw ma yooyu. gars yi dinañ jëflante ak yow. daal ku yebu booy dem. maam nga fas jaamu yàlla la yóbbu. torox loola yóbbu. waaye daal lu jege jumaa ja daal am na loo xam ne ku koy def. maanaam bu ko defee foofu daal. waaw bu ko defee foo xamante ni daal. ñi nga xamante ni ñoo yor sécurité bi di taxaw loolu. danañ la gis ndax bu ñu la gisee danañ la fitnaal moom danañ la jël danañ la yóbbu. waaw bëggoon naa si sànni question tamit. ndax it moom. comme daayira murit bi mu yoree Wakaam bu màggal jotee. boo demee Touba dal bi ñuy dal. maanaam bari na nit ba nga xam ne. te ci wàllum bernde beeg dal bi yëpp. daanaka ñoom ñoo ko yore. léegi loolu noonu may laajte est-ce que tamit mettiwul trop. yen bi daal. ni mu diisee ci côté boobu ndax it am nga ñoo xam ne dëgg la wax nga fi Abdou Aziz Gueye mais laaj na tamit ay taxaw yu mel noonu parce que man dem naa fa gis naa dal bu yaatu la bëri ay nit ba bëgg a dee. pour yen bi diisul si kan si ñoom. ñi njiit yi waaw gëm naa ne yen bi nu mu gën a diisee si moom moo ko gën a loolu moo xam naa ko si moom. yen bu diis lay wër quoi en tout cas gis naa ne daal. xam nga mbooloo mooy doole. xam nga daayira mbooloo la. ay góor ak ay jigéen ay mag ak ay ndaw. te xam nga màggal bu ñëwee. kenn ku nekk sa yéene mooy. dal bi ngay dal. su ma sañoon li ñu fay def maa koy def. ku nekk da ngay am cër boo ci jël. ma wax la bis bi yow mi mbiraasu. maa Moussa Ka mi bind wolofal bi ma doon wax. mooy bi nga doon jàng. dafa ne ma wax la bis bi yow mi mbiraasu. ba desewoo dara. bés bi. maanaam jàppal ne murid yi dañuy miraasu. lan mooy miraasu. dañuy. lu ñu am dañ ko siy def. yow murid saa dégg nga. voilà xam nga ko dégg wolof. ok da ngay jël li nga gën a fonk. maanaam doo dégg ab murid bu naan aw ma paas bu ma màggalee. yombut. non loolu doo ko dégg aw ma paas bu ma màggalee. loolu doo ko dégg dem nañ ci ba boo amul sax boo duggee si kër yi màjjal. da ngay wër sax soit nga am. waroo yegg foofu. da ngaa war a am
paas boo màggalee da nga ko war a am. ndax at. loolu ci pas-pas lañ ko teg. waaw pas-pas la pas-pas la pas-pas la. léegi nag maam comme dal bi diis ak yooyu ah dal bi du diis budget la rek da nga naa budget bi 2 millions la naa ko atteindre rek mu jeex. ok am na solo xam naa waxtaan bi. léegi nag waaye fi mu toll nii man sëñ Tuubaa daf maa wàccee. ndax sama doom muy njóogu waaw. ak ay rakkam ak daayira bi ah. ndax moom mooy jiite daayira bi ndaw ñi. ñoom fi ñu toll ñoo yor lépp njóogu yor kaar bi ñoo yor lépp man Tuubaa defatuma dara. dara defuma ko. njóogu mooy def lépp. poroxaan it mooy def lépp poroxaan yenn yi sax léegi du ma dem moom mooy yóbbu daayira bi. kaar mooy yóbbu kaar bi. ok comme waxtu bee jot na man dama bëgg a cabaxal benn dernière question. ci wàllu mais sóorantewul ak question bi nga xamante ne Ndiouba moom la daal di posé. moom mooy est-ce que yow dafa la daan dal nga dem Touba en tant que jëwrin wala actuellement mu ngi lay dal wala ci say doom mu leer leen ne Touba bi jege si na mais organisationnellement parlant lii moom yéem bëggul. des na wala ngeen ne la daaw de lii manqué woon mais ren tamit lii daf ñu manqué. xam nga màggalu Touba. man damay am sama bisu bopp. sëñ Touba moo ma koy defaral. mais du tax nga croiser les bras déglul ma wax la rek. ok maa ngi lay dégg. du ma croiser les bras. mais gis nga sëñ Touba bésu màggal. bésam la yow boo amee dogg gi rek moom moo lay defaral. ca ba nga yëngatu fi mu nekk nii. man màggal gi xam nga le 15 la. mais gëm naa ni màggalu ren gii mooy dàq sama màggalu daaw. barke sëñ Touba. mais ci ab tàmbali na. ok tàmbali na dàq sama màggalug daaw maa ngi koy tàmbalee gis ne mooy dàq sama màggalug daaw. déjà lii amuma ko woon màggalug daaw. ah yokkute plateau bi yokkute la plateau bi waaw. mais maanaam ci gàttal balaa muy tàggatoo mun nañ jàpp ne ci pas-pas nga koy def maanaam sëñ bi wuyu si la. ah waaw. ci pour ñiy seetaan parce que am na ñuy jëfandiku ne. murit warut a laaj paasu Touba. jàpp sax rek di jóg di nelaw maanaam gëm naa ne tey pas-pas bi nga am mooy ba gëm ne sëriñ bi de moom bu ma doon nelaw sax tey buñ ne màggal suba lépp dina yemb. moo day fekk nga def si. dogu la daal ci benn dogu lay tegu. parce que xam nga man fan laa toll. bu ma amul paas dox. ah sori na de Touba man foofu laa toll. sori na léegi xam nga dox. waxin la déggin ba moo neex. te lay leer nit da lay romb ne yow foo jëm Touba yéegal. daal lay yóbbaale. dogu am nay jamono sax est-ce que daawuñu ko dox. am na ñu ko daan dox. non am na jamono am na ñu ko daan dox. man de Touba am nay mag yu ko daan dox de. non oto léegi la mais. jamono oto amul woon looloo daan am. ok am na solo bu baax a baax xam naa sax côté. balaa tëj nag il faut moom may ñu lu ñu tëjaale. tamit ok da ngay tàggatoo moom boo tàggatoo. moom mu daal di kii. après tëjaale parce que daa mel ni noonu gën daal parce que yëngal nañu ba pare. te ni mu ibbee comme neex na. war na ko tëjaale tamit. waa ñoo ngi mën naa ne daal émission bu ñu mës a def boog. bii moo si dàq. macha allah ndax it yëkkati na fi ay xasida ñu ngi lay gërëm bu baax si invité bi. ndax it yombal nga ñu ko lool. dama laa wax rek nga ne waaw. amoo dara leneen loo ci teg. te biñ la nee dañ lay invité ngir màggal gi. danguñ ko daal di yombalal lool sax ñu lay ñaanal yàlla suñu borom rek lépp loo ci mbébét yàlla suñu borom defal na ko tamu yomb te gën kontaan nañ trop si ñëw bi ñu ngi rafetlu bu baax plateau bi jàng yi neex na macha allah. Cheikh Tidiane di la gërëm tamit di kontaan ci yow lool di la wax ne plateau bi mënoo fiy ñàkk tamit waaw ñoo ngi gërëm DG di gërëm caméraman bi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ndax it des fois da ngay bëgg a dugg mu xat doo mën a dugg wala peut-être ngay xalaat nooy duggee mais ñi ngi kontaan ci ñi nga xam ne dañu bëggoon dugg te dugguñu ñiy seetaan ñëpp ñi ngi leen di remercier kontaan nañ si ñëpp waaw di leen wax ne ñi ngi leen di jox dig daje si beneen émission les écoles du moment merci beaucoup. daal dinay am solo dañuy bàyyi jëwriñ Cheikh Abdou mu daal di yëkkatiwaat ay xasida wala ay wolofal bu paree mu daal di tàggoo ngir ñu ndar keppal émission bi. waaw kon damay nuyu njabootu Ba Aliou Sarr gépp di tudd Badara Sarr mi nga xam ne mooy xalifa bi ak
ay rakam Taala ak Jaw ak ñëpp waaw ñu nuyu it samay goro muy njabootu Baye Cheikh Ngom mu tuddee suñu yaay soxna Maguette Diop Mbay Ngom ak Pape Ngom tudd naa ñëpp tudd sa yaay soxna Ndey Seck ak soxna Ngóone Gueye ñoom ñëpp waaw di nuyu ñëpp mbokki jëwriñ ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal sëriñ bi ak Cheikh Ibra Fall ci Wakaam ñëpp lu ma tudd seeni tur waaye jëwriñ yëpp maa ngi leen di nuyu di yëkkati jazaaka yaa xillu tëje ko tur yàlla jazaaka bi nag ma koy may waa kër sëriñ Aliou Sarr ñëpp muy jazaaka bi nga xam ne moom laa daa ànd ak sëriñ Aliou Sarr di ko yëkkatil sëriñ Bassirou Sarr jaamu sëriñ Touba yal na yàlla yokk seeni leer amiin yaa rabbi jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jazaa wa munna daarayka awlaaka fahlam bi annaka indi surilan abadan wa zaaka rifuka fi dunya wa uxraaka fadum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tan moo masaayaaka Maam Bamba ñëw na ba dem yàlla ak yonnen bi la woy ñetteel ba Cheikh Ibra Sarr Njaañ baayu Sëriñ Saara du ngeen ma laaj ki mu doon ma wax leen ku mu doon Basiirum Cheikh Sëriñ Saar jaamu borom Tuuba bi jaayi xayril wara Cheikh Basiiru yàlla ngay maam xayral jasaaw mun naa xalifab Maam Moor Jaara xarawlu leen nu sant maam Soxna Jaara ngir moo nu may lu tax nu sampi daara calantu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xol ma ubbi seeni bopp te génne seen wagaani xol te taatan Maam Jaara waa melaku naanul yaa bon taw na Kajoor taw Bawal taw Njaambur Bawal a ngaan ku maral ak doom Njaambur waalo ngi walwali diggantal waalo ngir naan ci géejug doomi asta waalo jaaraama maam asta ma feeru naawel sa géej gi neex na waaju naan si farwel jaaraama Maam Jaara jaaraama Maam Jaara jaaraama Maam Jaara jaaraama Maam Jaara ma feeru Poroxaan na xuud noo ngi jotam bay Coroxaan Cheikh Ibra Fall amul moroom fekkul ci àdduna moroom naka la ñëw doon sunu boroom di nu bégal baal jana bés lay xibaar ak jébbuloom bay wax na yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko woon waab murit daaw baraw pexe mërit ba am ngërëm bari murit detoo ture di tex-texi ndimbaloo yërmande dooley biir faal ak bite doole mbaa ngërëm moo leeri leer yu gëndoo barkeb maam Cheikh Ibra Fall yal na sunuy ñaan yëpp nangoo laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah alif lam mim innama sabbilu wala tujaddilu allahu min kulli karimin akramu man naa moon xaadaloo takaramu asimloo kulla kan imani wala zimi lisan li rahmani wajihu bi shukri bila kufran tuk fa isabuhu ma nirani alif lam mim innama sabbilu wala tujaddilu allahu min kulli karimin akramu man naa moon xaadaloo takaramu asimloo kulla kan imani wala zimi lisan li rahmani wajihu bi shukri bila kufran tuk fa isabuhu ma nirani alif lam mim innama sabbilu wala tujaddilu allahu min kulli karimin akramu
manaamoon xaadu loo takkaru maasim loo kulla kan imaani wala azimi lisaani rahmaani wajhu bi shukri bila kufraan tuk fay saabu hamaani amiin yaa rabbi. subhaana rabbika rabbil izzati maa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin yàlla na fi yàlla bàyyi ñu fekke déwén amiin amiin màggalu jàmm xéwal yu bëri barkeb Sëriñ Tuubaa. amiin yaa rabbi. mbokku téléspectateur yu ñu doon seetaan ci télévision Jama TV di kontaan si yéen bu baax a baax di wax am nañ mbégte si seetaan bi ngeen ñu doon seetaan di gërëm bu baax a baax suñu invité bi nga xamante ne amoon nañ mbégte di ko dalal muy seen Cheikh Abdou Mbeng mi nga xamante ne jëwriñ la fii ci Wakaam ci yoonu Murit ba tey tamit di kontaan bu baax a baax ci grande consultante bi nga xamante ne à tout moment jano moom ci biir émission bi mbégte lay doon di gërëm tamit bépp kilifa diine bépp kilifa aada boo xamante ne yaa ngi ci biir réew mi parce que seen dund am na njëriñ fàttewuñu benn yoon ñi dem ci géej gi ak ñi nekk ci prison bi di si teg nag ki nga xamante ne mooy notre DG national comme ni ko gars yi di waxee parce que moom moo ñu wan a leex askan wi ba lépp mën a yemb aussi di leen di jox maanaam siiwtu programme yi di leen di wax da ngeen di ñëw am nii seen émission Ndaaru yi daa di si ànd ak Bella bu baax a baax di leen di gërëm di leen di sant di leen di jox di daje ba ëllëg incha allah ci beneen numéro les échos du moment merci beaucoup.